Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yeen mbokk nettali ñu ngi leen ziarat bu baax di leen wax yow mi nga xamni yaay soga yex ci scène bi dalal ak jàmm suñu scène nettali 19 nga aimé vidéo yi partager ko ñu mën ci jëriñ ta nga abonné ci scène bi xamni ay nettali yu am solo rek lañ fi jàngal. Nettali bu mu leen indiloon tay nak nekk na bokk na ci nettali yu gëna yéme waaye nettali yoo xam ni dafay wane ni dëggu rek mooy dëggu rek képp ku dëggu rek yàlla fekk si la si. Dafa amoon benn ndaw soo xam ni ban islam di ñëw ndaw si nag mu nekkoon benn soxna buur yàlla mayoon ko taar lool mu rafetoon jekk macha allah. Léegi nag ñaari àttekat yi nga xam ne ñooy àttekatu dëkk boobu xam nga jamonoy buur la, ñaari àttekat yooyu nekkoon ñaari àttekat yoo xam ne ñoo daan àtte mboolem problème yu fay am si dëkk boobu. Gars yi respecté woo leen, jox leen cër bu mat sëkk, nekkoon ñu dëgg. Léegi nag bañ gisee ndaw si may wax, ndaw si rafet lool si ñoom, ñu daal di si xemem, ñu daal di yëg seen bopp si ndaw si. Léegi nag ñoom ñaari ku nekk nag di nëbb sa morom li nga xam ne moo la dal si ndaw si, cofeel bi nga xam ne moom nga jëlee si moom. Benn bis ñu génn ñoom ñaar, ndaw si nag dafa tàmmoon parfois muy génn si palais bi daal di dem si tool yi, si jardin yi, commencé di féexloo yu mel noonu. Gars yi bàyyi ko ba mu dem si jardin yi, ñaari àttekat yi daal di koy fekk foofu. da nga koy fekkee foofu nag ñu ne ko lenn rek lañ bëgg mooy nga jox ñi sa bopp, boo ko deful ñi yooxu boole la waa dëkk bi ne yow mi daa am benn xale boo doon seqal. Subhanallah, duma bu rëy. Ndaw si ne leen dee rek, waaye li ngeen wax ni duma ko mës a def. Ndaw si daal di yooxu, ñoom tamit ñu yooxu, waa dëkk bi daal di ñëw ñaan la moo xew. Ñaari àttekat yi daal di njëkkalante, daal di wax ni ndaw si dafa am benn xale bu góor bu mu doon seqal, ñu bett ko. Si la ko gars yi daal di yóbbu ko si buur bi daal di àtte si moom pour ñu rey ko, ndax dëkk boobu boo fa njaaloo rek dañ lay rey. bi nga xamee ne dem nañ bay waaj a rey ndaw si, lay wan ni yàlla képp ku nekk si dëgg rek mu ànd ak yow. yonent bu ñuy wax yonent yàlla Daaniyal fekk na boobu xale la, mu ngi am 13 ans. moom moo ñëw na leen ne hey taxaw leen balaa ngeen rey kii. mbooloo mi yëpp commencé tourner di ko xool, xale bu ndaw bi lan lay wax nii. mu ne leen taxaw leen, kii nii dañ kaa tuumaal bu rëy, mais li ñuy wax defu ko. noo koy xamee? mu daal di xëcc benn àttekat fu isolé ñoom ñaar, moom xale bu ndaw bi, moom yonentu yàlla bi de, fu isolé ñoom ñaar. mu wax àttekat bi na ko xale bi ngay wax ni moo njaaloo ak ndaw si fan la jógee, garab bu fa nekkoon nan la mel. àttekat bi daal di wax ni nii la mel. mu ne ko fen nga, waxoo dëgg. daal di indi beneen àttekat wax ko na ko xale bi nga xam ne moo doon seqa ndaw si ba muy ñëw am na benn garab bu fa nekkoon, nee garab boobu nag la mel. waa ji daal di wax moom tamit leneen loo xam ne bokkul ak beneen àttekat bi lu mu wax. ñu xam ne kon ñaar ñi dañoo complot bëggoon a violer ndaw si, mu daal di rëcc, ñu daal di koy tuumaal. ñu jàppale ñoom ñaari àttekat yi daal di dagg seen bopp, soxna si daal di mucc. Subhanallah, ci yàlla ku nekk si dëgg rek yàlla ànd ak yow, bul mos a bàyyi. te dëgg nekk lu yomb, mosul nekk lu yomb. mboolem koo xam ne dëggu na, amul kenn ku mos a dëggu te dajeewul ay fitna, mosul daje ay coono, déedéet. bal ñoom ñooy daje coono yu gën a métti, mais toujours rek tee bañ a bàyyi, moo tax boo téye rek bañ a bàyyi, yàlla may lay réussir foo ko yaakaaroo doon. gars yi li mu nekkoon si nettal tey, dama leen vidéo partagé ko, ñëpp mën si jëriñu. yow muy soog a yegg si seen abonné looy xaar. dum fi amaanillah, jaa ngeen jëf.